xaaj la seetal Ihya Ulumuddin la réunification des sciences de la religion l'imam al-Ghazali radiyallahu ta'ala anhu musique ay xeet la moom dafa xaajale musique bi génne ci baat maanaam ci instrument bi génne ci baatu picc gémmiñu picc bi génne ci lamiñu nit baatu nit muy góor wala muy jigéen musique bi génne ci gémmiñu jigéen tere nañ ko musique bi nga xam ne day génne ci gémmiñu góor bu fekkee ne musique la boo xam ne day woote jëme ci sàngara wala mu woote jëme ci bew wala fo wala muy yàgg-yàgg boo xam ne waxtu dana jot te nit ki xelam du ci dem tere nañ ko musique bi génne ci baatu picc amoon na ay picc yoo xam ne dañ leen daan jënd prix yu cher di leen yóbbu ci ay jardin ñu di fa jur ñuy déglu seen baat ci àndalib suxroor ila axirihi yu bari la picc yooyu lu génn ci seen gémmiñ araam musique lañ ko tuddee araamul musique boo xam ne góor a koy musique maanaam mu ànd ak xasida dañu seet xasida gi lañ cay wax lan la bu fekkee ne xasida gi nga xam ne ki ko way dafa woote jëme ci talab mooy fo ak mara nga xam ne day xëcc jëme ci naan wala po mu yàgg wala po mu kese tere nañ ko bu fekkente ne day xëcc jëme ci turu yàlla wala xasida yoo xam ne dañ ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala ñu di ci jàngale lislaam wala ñu di ci fàttali xew-xewu lislaam dafa am tuyaaba jaamu yàlla la gis ngeen darwish yi maanaam yenn suuf yi nga xam dañuy def ay xalaqaat ay géew di sikkar wala ñuy way yoo xam ne day xëcc seen xol jëmee ko ci bànneexu jaamu yàlla bànneexu xam yàlla bànneexu dellu ci yàlla wala kilifa diine bu fi nekkoon jóge fi ñii way yoo xam ne daf koy fàttali ñuy fàttali ko njàmbaar gi mu nekkee woon xeetli gi mu daan xeetli nit ñi leeral gi mu daan leeral lëndëm ñu lier yi diine ji mu daan wane lu jëlal naa lu dagal la lu bari tuyaaba la rawati nag bu dee taggu yonent sallallahu alayhi wa sallam moom wala taggu kenn ci saxaaba yi wala ulama wala amiloona yi jaamu yàlla la musique bi araam daal mooy bi nga xam ne day xëcc nit ki jëmee ko ci bànneex boo xam ne bànneex bu profane la maanaam bànneexu adduna rek la araam na ngir bu baree day xëcc nit ki jëmee ko ci adduna fàttaloo ko àllaxira fàttaloo ko dee fàttaloo ko yàlla bu yàggee bu fekkente ni itam yàggul waaye day xëcc bànneexu nit ki jëmee ci po rek araam na tere nañ ko kon musique ci boppam kenn mënul ne araam na ndax way daanañ ko wax ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na baat yu mu daan sànni ci way daanam ne asdaqu kalimatin qaalaha sha'irun kalimatu nabi ala kulli shay'in ma xala allah baatilu baat bi gën a dëggu ci baat boo xam ne benn poète wax na ko mooy Labid wax ne lépp lu dul yàlla neen la ala kulli shay'in ma xala allah baatilu wa kullu na'imin la mahalata za'ilu mu ni waykat yi Zuhayr ibn Abi Sulma xam ne ci tàngu jaahiliya la woon maanaam dak bi nga xam ne anti islam lu jiitu islam la xikam yi mu daan way yonent bi sallallahu alayhi wasallam rafetlu na ko Antara ibn Shaddad mi nga xam ne wayam yëpp daf ci daan wax luy indi njàmbaar luy indi ngor luy wane ak jub nga xam ne day jàngal nit ki ngor njàmbaar jub am wëllëre ak baax way yooyu lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rafetlu la kon bu ne musique mu mel ne wax dañuy tànn la ca rafet la ca ñaaw wala lu ci wuuteeg sharia nu sànni ko fële lu ci ànd nag sharia nag nu mën koo jëfandikoo
kon musique loolu laa ciy wax léegi ndax yeneen laaj yi ci topp waaw musique nag musique yu bari parce que musique moom bu ñu ko waxee rek bari naa ndax mën nañ ne paspare bi mën na nekk musique boo ko dee woy mën na ko tudd musique chant la mën na ko tudd musique mën na ànd gi tam musique dafa bari de li ma mën a wax dafa bari ndax musique dañu nit ñi benn muy génne ci bant wala weñ maanaam instrument wala muy génne ci baat bi muy génne ci baat benn baatu picc wala baatu nit bu muy génne ci baatu nit benn nit ku di góor wala muy jigéen buñ delloo ci instrument bi wala maaw yi ko tere dañu ne ndax day delloo ci xelu nit ki ci naan xam naa jamono yooyu dañ daan boole musique ak naan musique di naan leneen diggante boobu jege takkoo gi ñu takkoo mën na tax ñu tere musique mooy moom dagan na waaye nag mu ngi mel ne wax rek wax ji nga xam ne dagan na way ko wax ko ci way dagan na li nga xam ne wax ko ci sa amiñ ci wax nii rek araam na boo ko wayee araam na musique bi bu fekkente ne instrument boobu ñu wax la xam nga ne moom xaraam na foofu araamal nañ ko ndax bari téere bi ngeen ñu njëkk a jàng da ngeen ko ci gis ne foog lu araam la bu ngeen jàngee jëwharu na sëñ bi da ngeen ko ci gis ne foog lu araam la bu baree araam na bu baree araam na bu ñëwee am na musique bu ñu daganal ñu ahlu tasawuf bi def xam dañ koy boole seen fecc moom xam ne daf lay fàttali yàlla wala mu indi la xaat mu musiqa da ko arab yi wax ulama yi wuti nañ ci sama ku mel ne Ibnu Taymiya ak Ibnu Qayyim def nañ ci tashdid bu metti ñoom ku mel ne Imaamul Ghazali def na ci tafsir boobu waaye ahlu tasawuf yi ñoom bépp musique boo xam ne di fàttali nit ki yàlla wala muy nooyal xolam di ko jooyloo wala mu di ko kileel bu fekkente ne ki koy déglu yàlla ci mu dagan na kon musique araame mooy musique bi nga xam ne nit ki day wax loo xam ne lii day xëcc xol nit ki jëme ko ci leneen moom ki koy dégg wala muy sànq jamonoom wala mu nekk baatil boo xam nga baatil boo xam ne da nga koy bari mu sànq sa jamono dox fàtte loola yàlla dox sa digganteeg moom noonu lañ ko araamale kon mu di ko déglu mën na yàq nit am nag musique bu baax nag ki koy def daf ko ciy jublu nga xam ne day ànd ak ay way mel na tey wayu mukkas nga xam ne wayu bi tagge yonent bi rek mu des ndax baat jigéen bi nga déglu ko fi ulama yu coow yu bari lañ ci am